mbokk yi boo leen bëggee jël suñu vidéo da ngay abonné fii si site bu mag bi di Bichri Ngabou TV bu fàtte laal notification bi mooy tax vidéo bu mën ci dugal nga mën see jot comme na nga ko bëggee da ngeen di sem di partager vidéo yi kon nag mbokk yi site bu mag baa ngi nii Bichri Ngabou TV liggéeyal borom Touba rek moo ko tax a jóg ak lépp loo xamante ne xar baax yi mag ñi fi bàyyi woon ñu feeñal leen ko kon nag mbokk yi moo ngi noonu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet Bichri Ngabou TV ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di nuyu ki nga xamante ne mooy Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye tamit naka noonu lañ koy ñaanalee xalifa Serigne Massamba Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu ki nga xamante ne mooy Serigne Modou May Lo xalifa Serigne Hamsatou Lo di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye naka noonu la ñuy nuyoo Serigne Moustapha Lo xalifa Cheikh Ibrahima Lo ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk biir Ngabou gépp bàyyiwun kenn ñu ngi leen nuyu di leen siyaar mbokk yi seen émission bi nga xamante ne dañ koo jël jagleel ko Cheikh Hamsatou Lo Cheikh Hamsatou Lo moom mi nga xamante ne mooy bërëb bi ñu nekk mooy borom ndax moom la Serigne Touba yabaloon moom mu sanc ko kon Cheikh Hamsatou Lo xam naa Serigne Mbacké li mu dalal daan fi ñëw Cheikh Hamsatou Lo moom mi nga xam ne moom lan dajeel moom lan jagleel émission bi pour waxtaan si moom kan mooy Cheikh Hamsatou Lo mbokk yi man koo xam man see jariñu waaye tamit Cheikh Hamsatou Lo dëgg-dëgg mooy kan tey nag ñu invité woon ki nga xamante ne mooy Serigne Mbacké Lo Ngabou Xasida ñu gën koo xam si Serigne Mbacké Xasida moom mi nga xamante ne macha allah di sëtu Serigne Hamsatou Lo Ngabou sët deret nag macha allah di sëtu gayndeel pire moom leen invité woon kon nag nit ki sët moom war naa xam dara si maamam moo tax ñu invité ko bëgg koo laaj kan mooy Serigne Hamsatou mu leeralal ñu ko mbokki internet yi man koo xamee noonu kon mbokki émission bi loolu lay demee di question Serigne Hamsatou Lo lañ fiy waxtaane kase ba mu jeex tàkk ak nan la demee diggante Serigne Touba ba mu yebal ko Ngabou gi ñu dëkk tey soqi koo fi ba xam nan la demee kon Serigne Mbacké Lo dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi léegi mu saafanti génn kon Serigne Mbacké maa ngi lay nuyu auzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Bichri Ngabou TV doo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel di am mbégte lool ci ànd ak yéen teew si fii nga xam ne mooy ci barab bu tedd bu màgg bi nga xam ne mooy Ngabou Sànqaay di barabu Serigne Touba di barab boo xam ne it Serigne Touba moom kat moo fi ñëwoon def fa lam fi def yabal fi sunu maam ñu fas yéene waxtaanee loolu tey Serigne Baye Cheikh di la siyaare bu baax di wax ne ñoo ngi nuyu mbooleem mbokki internet yi di nuyu mbooleem mbokki yi nga xam ne ñu ngi topp Bichri Ngabou TV di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Serigne Mbacké Lo kon mbokk yi dañuy dugg si nga xamante ne mooy waxtaanee rek kan mooy Serigne Hamsatou Lo Serigne Mbacké Lo suñu question bi njëkk bi nga xam ne moom lañ lay laaj mooy Serigne Hamsatou Lo fan la soqeekoo ñan ñooy ay waajuram Serigne Hamsatou Lo moom fan la soqeekoo wan askan la bokk moom Cheikh Hamsatou. jërëjëf Serigne Baye Cheikh ci laaj bu am solo boobu ndax dana am solo booy waxtaan ci nit ku baax nga ñëw ci ak càllalaam moom mooy kan moom Cheikh Hamsatou nag buñ ko doon wax dañuy wax ne moom mooy Sénégal waaye moom Cheikh Hamsatou nañu bàyyi xel ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ay surafa lañ doon sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ñëwee ci càllala googu rek dana leeral lu bëri moom Serigne Hamsatou nag ki nga xam ne moom moo ko meññ di waajuram mooy Serigne Dame Khoudia Diabou waajuram mu jigéen nag mooy soxna Issa Dieye ñu koy wax mu soxna Issa Diop ñu gën koo xam ci soxna Issa Dieye moom moomu nag doonoon koo xam ne it ci kokki la bokk te moom it ay maamam it day dellusiwaat ci fii nga xam ne mooy Ndam Serigne Hamsatou nag moom mi nga xam ne moo waral jataay bi tey moom Serigne Hamsatou Serigne Dame Khoudia Diabou moom moo ko jur soxna Issa nag dafa am ñoo xam ne ñoom la ko yàlla jox ndaxte bu dee soxna Issa du Serigne Hamsatou rek la am ndax ki nga xam ne mooy ab taawam mooy Mor Issa Diop di doomi Lat Joor moom mooy ab taawam mooy taaw soxna Issa Mor Issa Diop moomu nag doomi Lat Joor la doonoon magi mbaaxaan waaye soxna Issa moom it moo meññ Serigne Massamba Mbacké di rakk Serigne Touba xaadalahu llahu maxtaara lahu di doomi Serigne Mamor Anta Sali Mbacké waaye ginnaaw ba nga xamee ne nag Serigne Mamor Anta Sali sunu borom dikk na ci ab dogalam ba nga xamee ne yàlla sunu borom dogal na mu liggéey fa ba liggéeyam yegg ci lañ ko jox Serigne Dame Khoudia Diabou biñ ko joxee Serigne Dame Khoudia Diabou mu am fa Serigne Modou Lo Issa mooy ab taawam ci Serigne Dame Khoudia Diabou teg ci Serigne Hamsatou mii ñuy waxtaane teg ci Serigne Abdoul Karim Alquran Serigne Abdoul Karim Alquran nag Serigne Touba ko tudde woon teg ci Cheikh Ibrahima Lo sa maam mi nga xam ne mooy caatum soxna Issa nga xam ne kon moom kenn la ci njabootuk Serigne Touba te it damay wax ne mboolem ñi sant Lo ñaanuk Serigne Touba moo tax ñun ñu am
ndax loolu Serigne Touba moom moo ko ñaanaloon soxna Isa ñaan nga sax ba mu ko koy ñaanal da cee dolli sax ci tënk rek ne ko yow doo am lu ñuy yilif moo tax soxna Isa amut lu ñuy yilif njabootam yëpp góor lañ loolu nag doon ab joxañ bu yéeme waaye Serigne Amsatou moom Serigne Daam Xujja Jëbu moo ko jur Serigne Daam Xujja Jëbu Gaydel moo ko jur Gaydel Aala Seneba Gay moo ko jur Aala Seneba Gay Demba Binta moo ko jur Demba Binta Maxtaarum Ndaam moo ko jur Maxtaarum Ndaam Daam Isa Daam Isa moomu nag mboolem ñi nga xam ne ñëpp mën naa ne dañoo càllaloo ci fii nga xam ne mooy ndaam ñi ci bëri moom mooy seen maam moom Daam Isa moomu nag ki nga xam ne moo ko jur mooy Aboubacar ndas mi moo ko jur ndas mi walit saamal suufi yu xomar Abdourahman xalliyu Ibrahima xiit Cheikh Abdou Khadir Jilaani moomu nag Moussa moo ko jur Moussa Abdallah Sahid Yahya Muhammad Daawuda Moussa Abdallah Hasanil Musanna moo ko jur Hasanil Musanna Seydina Hasan soxna Faati bintu yaa Rasulullah kon nga gis ne moom ak càllalaam noonu la demee ba yegg ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon moom surafaa la ci sëti yonante bi la bokk nga xam ne kon mbooleem njabootu soxna Isa gi mën naa ne ñoom ñëpp sëti yonante bi lañ sallallahu alayhi wa sallam boo nee surafaa nag ñu bëri dañuy jàpp ne nit ku weex la war a doon waaye nit ñu ñuul ñi nga xam ne ay surafaa lañ ñoo ëpp sax ñi doon nit ñu weex kon Serigne Baye Cheikh Serigne Amsatou loolu mooy ak càllalaam nga xam ne boo ko toppee da lay dóbbu ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon damay wax ne ñun ñaar ñii toog nii di waxtaan nga may laaj yow ngay sëtub Cheikh Ibrahima Lo man may sëtub Serigne Amsatou waaye nañu xam ne nag sunu maam yi noonu mooy seenu càll la ba ci alayhi salaatu wasalaam kon ñun ñaar ñii di wax sax ay surafa lañ te loolu it dafay mat a bàyyi xel te loolu it day wane ne mbooleem foo dem ci réew yi gis fa jàkk gis fa jumaa boo xoolee ci silaay la ba mu yegg fa mu war a yegg da nga xam ne ñii ñu sëtoo ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam la ñu bokk kon nag loolu doon la am solo Serigne Baye Cheikh ñu wàcce sunu kàddu déet ba da ngaa wàccee sew say kàddu Serigne Mbacke Lo moom Serigne Amsatou Lo ñaata at la moom ban année la gane àdduna ak ñaata at la am maanaam Serigne Baye Cheikh Serigne Amsatou mi ngi gane jamono 1891 mook Serigne Bara ñoo bokk 1891 ci la gane jamono jóge fi 1936 nga xam ne moom ak dundam 45 ans rek la dund loolu yéeme na xam ne de maanaam lu kéemaane la ndaxte Serigne Amsatou ci liggéey bu rëy bi lépp buñ koy wax da ngay jàpp ni kii am na fi lu war a mat téeméeraat ci suuf waaye nañ bàyyi xel ne 45 ans rek la def ci dundam mook Serigne Bara ñoom ñaar semaine la ñu magante semaine la ñu jiitoontee la ñu jiitoontee barsàq muy mbiru sunu borom loo xam ne lépp rek ci kéemaani sunu borom la ak sunu borom ni muy waajale ak nitam nga xam ne kon ndeke liñ ciy jàngate mooy bëri at amul njariñ li am solo mooy résultat ya ngay def te Serigne Amsatou nag résultat yi mu def nag moom moo ñëw wane lu bëree bëri ci li nga xam ne def na ko bisimilah. macha allah Serigne Mbacke Lo kon question yooyu leer na naññi tontu bi tamit leer na naññi macha allah kon di nga xam na Serigne Amsatou Lo moom mi nga xamante ne moom xam nañ fan la bokk kon doomi gay kon moom sëtu gayndeel pire la moom Cheikh Amsatou Lo kon xam nañ fan la bokk Ndaam Xujja Jëbu mooy waajuram kon loolu leer na mbokk yi bu baax a baax xam nañ tamit ñaata at la dund ak ban année ak kañ la génn àdduna yooyu yëpp xam nañ ko kon moom Serigne Amsatou lim dund néew na waaye lim jëf rëy na waaye Serigne Mbacke Lo comme xam naa suñu question bi nga xam ne seen i dikkaat mooy Serigne Amsatou Lo moom fan la njëkkee gisanteeg Seexul Xadim moom Serigne Touba fan la gisanteeg moom ba jébbalu si moom jox ko boppam. waa jërëjëf Serigne Baye Cheikh ci laaj yu am solo yooyu nga xam ne laaj nga ko ndax loolu lépp nag moom dañ ciy dellu rek kon def sukkandikukaay ci Serigne Moussa Ka ndax Serigne Moussa Ka ku ne xam na ne Serigne bi def na woon sama làmmiñ la te sama làmmiñ lay waxee moom Serigne Moussa Ka te Serigne Moussa Ka moomu day daa doon koo xam ne daa doon ku yéeme loo xam ne marsiyaal na ko ci li nga xam ne mooy Serigne Amsatou Lo te boo xoolee ca marché boobu noona indi na ci Serigne Amsatou fi mu jaar loolu lépp kon day ci daal di feeñ ba ci yabal gi ko Serigne bi yabal si fii loolu lépp da ciy daal di feeñ ci sa question boobu nag nga xam ne laaj nga ko ndax Serigne Amsatou ginnaaw bi nga xamee ne sax am njàngam mi ngi jàng ci Serigne Ndaam Abdourahmane Lo xam naa loolu sax lu may ñëw la ngir rek mën a indi ci dellusiwaat ci laaj boobu nga laaj ndax am njàngam mi ngi jàng ci Serigne Ndaam Abdourahmane Lo mook Serigne Bara ñoo fa nekk ndoo woon ak lu bëri xew fa ginnaaw bi mu jàngee nag ba yeggalum njàngam ci la delluwaat ndaamuk ñunóob ndaxte waajuram moo ko indi woon ci Serigne Ndaam ba muy ñëw nag ci daara ji la ko joxaale Serigne Ndaam yor ko jàngal ko def ci moom la muy def ci moom bi mu noppee ci la delluwaat ndaamuk ñunóob waaye bi mu delluwaatee ndaamuk ñunóob Serigne bi nag da koo jox ndigal ne na dem ci maam Cheikh ci la demee ci maam Cheikh Ibrahima Fall
mu tarbiyewaat ko ndax boo jàngee ba noppi dañ lay tarbiya kon nga xam ne moom ci ndawam moom ku teel a ñëw ci sëriñ bi la sëñ Amsatu bi muy ñëw sëriñ Tuubaa boobu daanaka da nga naan ci dafa dool ku mata dal jàng ci jamono bi mu matee dalum jàng la ñëw ci sëriñ bi ginnaaw bi mu ñëwee ci sëriñ bi nag mu jox ko sëriñ Ndaam Abdourahmane mu jàngee ci sëriñ Ndaam Abdourahmane bi mu jàngee ci sëriñ Ndaam Abdourahmane ba noppi nag ci la delluwaat ca waajuram wu góor ginnaaw bi mu delluwaatee ci waajuram wu góor nag yàlla sunu borom dogal bi nga xamee ne it sëriñ bi joxana ndigal sëriñ Massamba ci la sëriñ Amsatu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall am na fa ñetti at am na ñu ne ñetti at yu manqué ñetti weer waaye daal mën naa ne am na fa ñetti at ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee nag ci la waxaat maam Cheikh wax sëriñ Massamba mu dem jëli ko sëriñ Massamba ci la ko jëli jee nag indiwaat ko ci sëriñ Touba na ko demal nga dalal ko Nahjul Qadaa alhaaj mu jàng xam-xam ci sëriñ Massamba jàngaat xam-xam ci sëñ daam ci ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Buso jàng na xam-xam nag moom mi ngi yeggale njàngum xam-xamam ci maam Cerno Birahim Daamul Daaru nga xam ne kon moom ci ndawam laataam mën naa ne ci juróom-ñaareelu atam la ñëw ci sëriñ Touba moom sëriñ Amsatu nekk ci moom waaye nag sëriñ bi li ñuy def ndongo bu ñëwee doon ndaw nga yóbbu ko mu jàng ci sëriñ bi nag boole kooku ak leeram muy sëriñ Baara yóbbu leen ci sëñ Daam Abdourahmane ñu jàngi foofu ba nga xam ne ñoom ñaar xam naa bu ñu demee ba ci biir waxtaan wi sax lëkkale gu leen sëriñ bi lëkkale sax xam naa ne dana feeñaale ci biir waxtaan wi incha allah ne xam naa ne danañ ci yegg bu soobee suñu borom incha allah incha allah macha allah sëriñ Mbacke Lo tamit tontu yooyu tamit leer na naañ macha allah kon xam nan Cheikh Amsatou Lo mi nga xamante ne moom kañ la dajeeg borom Touba ba joxoon ko boppam àdduna ak àllaaxira mu nanguloon ko ba liggéeyal ko liggéey bu rëy boo xamante ne moom la ñëpp du tooy ba mu am wóolute ak wóolu ko bu baax a baax ba di ko yebal si yenn bërëb yi ndax dañ naan Serigne Touba fu ko ñor dëgg-dëgg kam fay yebal rek kooku noonu ñor na ko yitte woo na ko bu baax a baax am na fu mu la teg waa diggante bi nga xamante ne moom jébbalu na si moom ba liggéeyal ko liggéey bu rëy boobu moom Cheikh Amsatou Lo ba làq ngërëmam ba mu gërëm ko sant ko yàlla gërëm ko yenente bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko moom Cheikh Amsatou Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daat koy xool ba mu neex ko mu daan ne ko demal comme nan la def daal ba yebal ko ngaabu ne ko demal nga sancal ma ko moom Serigne Touba maanaam nan la def ba yebal Serigne Amsatou ngaabu ne ko demal sancal ma ko Serigne Mbacke indi ñu foofu ay leeral waa Cheikh Amsatou ginnaaw bi nga xamee ne liggéey na ab liggéeyam ba liggéey bi mat sëriñ bi daf ko mujjee yewwi bi ko sëriñ bi yewwi nag di ko ñaanal boo fekk na sëriñ bi jugee na ci géej gi ba ñëw gànnaar bi mu jugee gànnaar nag ci 1903 boobu noonu 1903 boobu nga xam ne moom la jugee foofu nga xam ne mooy ci tukkib géej gi bi mu ñibbisee nag la yàlla sunu borom dogal ci la jaar fii ci barab bii ñu toog tey muy fii nga xam ne mooy sànqaay gi di atum mbaaxaan ja muy 1903 la fi sëriñ bi jaar bi mu waree dem gànnaar bi mu fi jaaree nag 1903 def fa lam fi def ki nga xam ne mooy Cheikh Massamba Koura Diouf nga xam ne barabam moo nekk nii ci suñu ginnaaw nekk ci penkub jumaa ji waaw moom moo dalaloon sëriñ bi jox ko li nga xam ne moom mooy satala mu jàpp yeeslu jullee fii wax nañ ne jullee na fi la jullee timis jullee fi gee ba jullee fi suba jóge fi nag jëm foofu nga xam ne mooy ci kàdd ci Dakar goo nga xam ne moo nekk ci dala ba mu demee ba yegg fa foofu la julli fay nange ginnaaw bi mu yeggee foofu nag ci la suuf si loolu lépp teewul suuf si mi ngi yëglu wax nañ ne suuf si di jooy ngir ne maanaam jaamu yàlla gu toll gu mel ni musu koo am looloo war a sëriñ bi nag ñëwaat ba yegg si wax nañ ne mu sëpp ci daaj yi wistan ko ci garab gi muy sànqaay gi fi ne woon ba tey it am na ñu ne dafa dagg ci ay weyam jël dara ci ay ci yéreem yi mu yoroon defar ko ci ak boole dara ci dara dem gas ci taatu garab gi jox ko gas ko suul bi mu ko defee nag na ko lii dana mat sama wottal te bu may demee dinaa fi yebal sama jëm loolu nag bi mu amee bi sëriñ bi nag nekk na fi 1903 la fi jaar bi ñu demee 1903 ba sëriñ bi jóge fi dem gànnaar bi mu demee gànnaar ba ñëw Ceyeen Jolof boobu yi teewut sëriñ Amsatou mi ci keppaaru maam Cerno sëriñ bi daal di leen woo mook sëriñ Massamba ñoom ñëpp ñu fekk si ko foofu nga xam ne ndax sëriñ Amsatou it bi ñu koy boo fekk boobu maam Cerno jugee na foofu nga xam ne mooy Mbàkke Bari Jolof Mbàkke Kajoor ba ñëw fii nga xam ne mooy Daarul Manaan bi ñu ñëwee Daarul Manaan nag bi sëriñ bi jugee ci tukkib géej gi foofu lañ jugee nag dem fekk ko fële nga xam ne mooy Ceyeen Jolof di daaru Rahmaan ca Ceyeen Jolof wa foofu nag la nekk ba am ngërëm sëriñ bi yewwi ko defal ko ngërëm mu daal di delluwaat ndaam bi mu delloo ndaam nag ci la sanc foofu nga xam ne mooy ci wetu moo daara ji nga xam ne moom da koo sancoon mi ngi ko sanc ci ndaam ci côté Pekes ginnaaw bi nga xamee ne nekk na foofu
sëriñ bi nag bi mu jógee fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof dem njaareem bi mu yeggee njaareem nag foofu nag muy 1912 ci la woolu sëriñ Massamba nag na ko wool ma am satu may yabal ko mu dem ngaabu ndax la ma def ngaabu moom dong moo ma ci doy moom rek moo ko mën a sàmm fekk boobu nag sëriñ am satu sëñ Massamba mi ngi yebal sëriñ Aliou Fall melo pour mu woo ko sëñ Aliou Fall melo mooy kër gële ci suñ kanam kër gële ngay gis ni sëñ Aliou Fall melo moom ak njabootam ñoo fa dëkk nga gis ne léegi sëriñ Aliou Fall melo moomu bi mu demee ba war a wooye ji sëriñ am satu far yàlla dogal sëriñ am satu ñëw ci guddi gi ñu ne gis nañ ko ci am ku ne ko daa mel ne ki ma gis ci boori kër sëñ Balla Faali Jang sëriñ am satu la ki ma gis mu nekk kër sëñ Balla Faali Jang kooku sëriñ am satu la daa mel ne ndax gis naa ko mu gisante kilifa gi ci la ñëw gis ko ne ko ku tedd ki de mi ngi la doon woo ci la ñëw woo ko mu ànd ak moom dem ci sëñ Massamba bi mu demee ci sëñ Massamba ànd ak moom dem ci sëñ bu mag bi sëriñ bu mag bi xamal ko ne ko yow la ma sama borom jox ndigal ne yow yaay dem ngaabu bi mu ko waxee sëriñ Massamba ñeewantu na sëriñ am satu ci at yu néew yi ndax sëriñ am satu bi muy ñëw fii ci ñaar fukki at ak benn la toll 21 ans sëriñ am satu bi ko sëriñ Tuubaa di yebal fii ngaabu mi ngi am ñaar fukki at ak benn waaw boo xoolee 1891 mën naa ne ba 1912 21 ans la 21 ans ci la ko wax ne ko ñaar fukki at ak benn ci la ko wax ne ko am satu day ndaw te laa dafa doon kanuweel yu màgget bi mu ne te foofu day kanuweel yu màgget sëriñ bi xamal ko ne ko te sëñ Massamba sax da cee tegal ne ko kanuweel yu màgget lu nee nga ca sëñ Massamba wax na ne da koo ñeewantu ndax rakk gi mu doon rakkam ak ñeewantu gi mu ko ñeewantu ci la wax nag daan ne wax sëñ Massamba ne ko bindal loo mu bind loo mu ne ko bindal laa mu bind laa mu ne ko loo mën naa dem laa ne ko xamal ne am satu mooy lampub laa waaw daal cay tegaat daan ne ëllëg yamal xiyaam ruu yi waa laa mooy kantongub laa nag la waxul ngaabu gi rek de ba ci mbooleem dëkk yi wër yi bokk ci kantongu laa mu ne ko ruu yi waa laa ëllëg am satu la ko sun borom di laaj allahu akbar nga xam ne sëriñ am satu nag loolu mi ngi doon 1912 nga xam ne sëriñ bi ñëw na fi 1903 ba 1912 mu fi boo xoolee 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ba 12 nga xam ne 10 ans la sëriñ bi di ko fi doog a yebal kon nga xam ne loolu dafa doon ne sëriñ bi kon saytu na xool kan la war a ndax diggante boobu rek da ngay xam ne kon moom sëriñ bi ay mbiram lépp rek ci ndigalu suñu borom la koy teg suñu borom nag moo ko jox ndigal ndaxte bi ñu ko waxee woo nañ sëriñ am satu jaxate waaye bi ñu wooyee sëriñ am satu jaxate mu ñëw sëriñ bi daf leen a xamal ne leen ki ma suñu borom wax nee na ma xam satu loo la ma wax ci lañ doog a woo sëriñ am satu loo mu ñëw moo tax ñu bëri léeg-léeg dañuy jaawale sëriñ am satu loo ak sëriñ am satu jaxate waaye ñoom ñaar ñëpp it ay ndaw lañ woon nekkoon ci keppaaruk sëriñ bi ba sëriñ bi defar leen kenn ñoom ñaar ñëpp it kenn boo xoolee sëriñ am satu jaxate nijaayu sëriñ Saaliw la waaye sëriñ am satu it day nijaayu sëriñ Saaliw ba noppi doonaat waajur ci moom sëriñ am satu loo mi waaw sëriñ am satu loo muy mbooleem njabootu soxna Isa gi ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñoom ñëpp dañoo bokk ci sëñ daam xuju jëbu bu dee ci sëriñ Massamba moom day doon waajur direct ci sëriñ Saaliw waaye bu dee ci njabootu soxna Isa gi dañuy doon nijaay ci moom ba noppi doonaat waajur ci moom ndax li ko waral mooy ñoom dañuy ndaam ñaari yoon moo tax loolu nag moo sabab loolu yàlla mi dara tawut bi nga xamee ne nag yebal na sëriñ am satu nag jamono boobu fekk na nawet bi mi ngi dox te jamono boobu ñi ngi nekk ci wàccaayu nawet boo xam ne nawet bi war naa yéwén su nawet bi yéwénee ñu war a dox ci nag war a baddali fekk boobu baddaleegul woon boobu sëriñ am satu nag ci la delluwaat ci njaboot ga jël njaboot gépp defar leen jël mboolem la nga xam ne muy sàq li ñuy wax sàqum juróom mu ñëw indil ko sëriñ bi ñaanal ko ci lay doog a jugee nag 1912 nag ci la sëriñ bi ñëwee fii nga xam ne moom sëriñ am satu la ñëw fii nga xam ne nag mooy ngaabu ci barab bu tedd bii nga xam ne fi lañ toog sëriñ Baye Cheikh di ci waxtaan tey bi mu ñëwee it yàlla mi ngi dogal sëriñ am satu kër gee ngay gis ne muy kër muy waa kër maam Mallelo yi nekk muy kër gee ci sunu wet ne kër googu noonu foofu moo doonoon kër sëriñ am satu sëriñ am satu foofu moo doonoon këram kër gii nii waa ngaa bi ñoo ko joxoon sëriñ Cheikh Lo ngir barkeeloo ko ci sëriñ am satu waaw waaye kër sëriñ am satu gi dëgg mooy kër gee nga xam ne mooy kër sëriñ Mallelo googu sëriñ am satu foofoo doonoon këram fi la sañcoon ba mu dikkee moom la sañcoon nekk fi moom njaboot gi am na fi ñaari at bi nga xamee ne sëriñ am satu ñëw na nekk fi muy 1912 la fi ñëw 13 14 mu doon ñaari at moom nag foofu noonu nga xam ne nekk na fi nekkin wu am solo woowu nga xam ne nekk na ko fa li ko gën a yéem mooy defar gi sëriñ bi defar fii ndax na nga bàyyi xel ne sëñ Baye Cheikh ngaabu gi fii du woon dëkk bi fii defaru sëriñ Tuubaa moo yéeme fii sëriñ Tuubaa bi fi ñëw di fi julli si boobu ab àll la garabu sànqaay gi nekk fi moom cundum nga xam ne
Serigne Touba bi mu fi jullee timis boobu ngaabu mooy ci ginnaaw na la ca kaw ca guy ya foofu la dëkk bi nekkoon ak xaw a ñëw ba côté Daaru Loo noonu foofu la dëkk bi ne woon bu dee fii nga xam ne mooy ngaabu xel ña nga nekk woon ca sama ginnaaw kër ca gannaaw noona foofu noonu la ngaabu xel nekk woon jàpp ca mooy sa waajur pulaayam bi nekk foofu noonu foofu la ngaabu xel ne woon jàpp ca guy ya nekk foofu noonu waaye ginnaaw bi nag defar gi nga xam ne Serigne Touba defar na ko fii ci la waa dëkk bi mujj nag tuxoo ca fañ dëkke woon na le ñëw gental si ko ñëw dëkk si fii ñëw nag dëkk si fii nga xam ne mooy dëkkuwaay bi nga xam ne dëkk gi nga xam ne dëkk si nañ ko fii dafa doon lu yéeme loo xam ne defaru Serigne Touba saa su ne rek loolu lay wane ndax Serigne Touba li nga xam ne def na ko dafa doon lu kéemaane doon lu mat a bàyyi xel ndax mat a bàyyi xel gi dafa doon ne defar gi nga xam ne defar na ko fii nga xam ne fii la ñu nekk ginnaaw bi nga xamee ne defar na ko it tax na ñëpp dañoo mujj gental fa ñu ne woon ñëw dëkk si fii wër ko ba mujj doon am pénc nga xam ne loolu moo ko sabab waaye dëkk bi ma nga woon fële ci kaw waaye bi nga xamee ne Serigne Amsatou ñëw na fi nag nekk feek njaboot gi ñaari at ginnaaw bi te fekk Serigne bi mu ko fi yabal daf ko wax ne ko soo yeggee na nga jël wetuk Saalum nga dox juróom-ñetti téeméeri jéego nga def ko mu doon am penc nga def fa kër ga ndax foofu moo doon fi nga xam ne mooy dëkkuwaay bi loolu nag nga xam ne yàlla sunu borom dogal na ko yéen mu def ko loola it dafa firndeel lu baree bari la mu firndeel nag mooy ndekete booba fii nga xam ne tey fa lañ dëkk muy ñun ñi santloo ñëpp ñu koy wax daaruloo foofu la ko sëriñ waxat na ko boo doxee ba ca bët Saalum nga dox juróom-ñetti téeméeri jéego juróom-ñetti téeméeri jéego yooye nag moom ngay def mu nekk li nga xam ne mooy sab dëkkuwaay ne ko boo yeggee bokk na ci li mu ko yegg dénk na ko boo yeggee bu leen tooñ loo am bokk ko ñoom lu ñu am bàyyee leen ko nit ki nag bu dee yow bu ko tooñ te buñ la tooñee nga baal leen buñ la tooñee na nga leen jéggal bu leen tooñ te buñ la tooñee na nga leen jéggal bu leen laaj te loo am jox leen lu ñu am bàyyee leen loolu ku ko dëkk ak jaan ci biir paxam sax da ngeen fa mën a nekk dëgg la wallaay ndax boobu li ci sëriñ bi jublu mooy ki nga xam ne xamagu dëggi diine boo bëggee dikk imposé ko dootoo ko jariñ te boo yàggee am noonu la lay mujjee def waaye nag bu dee da ngaa ñëw won ko nooy gu mat sëkk da nga dem ba mujj gi miinal ko diine ba mu xam ne ko ndekete lii mooy diine lii mooy mottali lii mooy tax li war a am su boobaa nit ki dana mujjee nooy ner mujjee nooy googu muy mujjee nooy nag mooy tax nag mu mujjee dem ba sopp diine ji dem ba bëgg diine ji far nag léegi nag doon kuy pratiquer diine ci pratiquer ga gën a wér te loolu nag moom la Serigne Touba jëloon pédagogique boobu jox ko Serigne Amsatou mu doxee mboolem ñi nga xam ne fii ñoo fi nekkoon ndax kat boo jamono boobu noonu fekk na ceddo gi yaatu woon na fi lool waaye nag lépp lan lay wane mooy defaruk Serigne Touba ak waajal goo xam ne daf koy waajal ak nitam bokk na ci it li nga xam ne Serigne Touba daf ko daan dénkaane ci ñi mu daan yebal mooy bul yar nit ñi ndeysaan ngir ñu fekk si la yow ci li nga bëgg dëgg la maanaam yow bul yar nit ki yar goo xam ne da ngay bëgg nit ki fekk si la yow ci li nga bëgg waaye yow li nga xam ne moo war a am mooy yow nit ki da ngay yar sa jëmm bokku la gis sopp la bëgg la mën a ànd ak yow waaye yow bul yar nit ñi ngir ñu mel na yow kon loolu nag doon loo xam ne day mbir yu am solo doon loo xam ne it day wane lu bëri ci defarug Serigne Touba ci ni muy defaree ak nitam mu doon lu am solo Serigne Baye Cheikh ci ñëw gi nga xam ne Serigne bi yebal na ko 1912 mu nekk fi nag ba 1912 13 14 nag la fi doog a jóge nag am na fii ñaari at wàcc fi Baye Malleloo ne ko jëlal kër gi jox ko daal di dem nag dëkk fa ko Serigne bi dëkkloo muy foofa nga xam ne ñun fa lañ dëkk ñun ñi sant loo lépp muy ngaabu dë ñu di ko wax daaruloo muy foofu noonu waaw moom mi nga xamante ne jóge na fa dem maanaam lan moo sabablu ndigalu Serigne Touba moo ko jox lool ak lan moo sabablu jóge gi mu jóge fii sànqaay gi dem ba biir daaruloo dëkk fa sabab googu indil ñu ko waa jërëjëf Serigne Baye Cheikh ndax Serigne Amsatou li ma wax sànq rek bi ko Serigne bi yebal si fii nee na ko boo yeggee bu dëkk ci seen biir ndax boo bëggee defar ni dëkk ci biiram bu la miinee rek bu yàggee da lay yeb ba dootu jariñ ci yow moo tax mu ne ko da nga dox juróom-ñetti téeméeri jéego mën a def foofu noonu nga xam ne boo ko jëlee lan nga koy mën a def mooy nga def ko mu doon dëkkuwaay waaye Serigne Amsatou comme que ñëw na moom njaboot gi bi mu yegsee nag la dëkk nii ngir ndax boo dëkk see ci dëkk da nga ñëw wax ak ñi fi nekk laa misoog ñoom ba noppi ngir nag fañ la joxañ nga mën faa doog a dem bi mu dikkee nag laa misoog ñoom toog dëkk fi ñaari at yoo xam ne da doon laa misoog ñoom ngir ñu xam li Serigne Touba def ci moom ci lañ xam ne ñoom ñii kat li ñu bëgg
ci kii la ko yàlla def waaye nag booba fekk na it am na ci comme booba njullit gi maanaam gëm dëgg diine ak pratique dëgg diine booba xawoon naa des ndax fii kantongu laa la woon te booba ceddo gi xawoon na fee yaatu lool léegi nag ñu may ko fële fee ñu dëkk ne am na ci joxin mun ko joxe joxin woo xam ne day ñaari sens yoo xam ne bokkul ñenn ñi dañ koo def ngir bëgg mu doon lu yaatu ci mu mën faa nekk moo ko njabootam waaye am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ ca xalaatoon te bëggoon ko caa doxe doxin woowu noonu ak jëfin yooya lenn rek lañ ca namoon mooy kii kat fii nga xam ne nii moom ñi ngi ko def ngir mu war koo mën a dëkke doon na foo xam ne ku ko bay faatu ku ko dëkke faatu kon nañ ko fa yóbbu ndax ku baax bu wàccee ci barab ñenn ñi dañ koy ximtuwoo ngir jariñu ci moom waaye am na ci ñoo xam ne dañuy jàpp ne kii bu nee ci seen biir ñoom li ñu bëgg duñ ko mën a am dañ koy bëgg a isolé loolu nag moo waral biñ ko yóbboo foofu nag nga xam ne fan ko doon wan far fekk foofu mooy fa ko Sëriñ Tuubaa tànnal Allahu akbar nga gis liggéeyub Sëriñ Tuubaa léegi nag Sëriñ Amsatu nekk gi mu nekk foofa ñu ngi ko tuddee woon cere fuus na muy bu masaane def raagu laaga ba noppi fa lañ daan tuur seen meddi yeeg cere desitu cere yeeg yooyu yëpp fa lañ ko daan yóbbu loolu lépp na xam naa bu ñu demee bay tëj bu may wax marché bi nga xam ne Serigne Moussa Ka moo ko wax dana feeñalaale ci wàllu raagug laaga na mu meloon ak la fa daan xew ak la fa daan am lépp am na ci yoo xam ne kenn du ko tudd dañ koy bàyyi noonu rek waaye daal la fa daan xew lépp doonoon yu doy waar yoo xam ne lépp rek daa doonoon loo xam ne diine gërëmu ko waaye nag amin wa mu daan am suñ masaana noppi ca caaxaan yooyu ak fo yooyu nga xam ne daanañ ko fa def bu noppee foofa lañ daan yóbbu mbooleem loo xam ne ay desit la yóbbu ko fa foofa nag junne yi gëmun ñoo fa newoon ay jinne yoo xam ne gëmuñ dara te it foofa képp koo xam ne mas nga faa nekk wala lenn jafe-jafe daana faral di am yoo xam ne lu mel noonu rek moo ko daan sabab ginnaaw bañ ko fa yóbbu it lañ ci doon ñenn nat ñi lañ ci doon jot mooy xëy na bu fa demee diir bu gàtt mën naa faatu ndax ku ko masaana bay dee dëgg la ku fa masaana dëkk dee ñu tudde ko cere fuus na mooy foo xam ne kenn bëgg ko dara du fa ñore dara baaxu ñu yóbbu ko fa fekk sëriñ bi rek bi nga xamee ne nag dem na ba war a dem foofu noonu sëriñ bi daf koo yónnee sëriñ Mudu Ndumbe Xabbaan ak sëriñ Xaali Baaba Jaxumpa ak sëriñ Fàllu ak Baay Maalik Njaay ak sëriñ Masamba ñii la sëriñ Tuubaa jox ndigal ñu ànd ak sëriñ Masamba ñëw fekk sëriñ Amsatu fii ñu ànd dem ca sanc ba ñuy dem sëriñ bi jox na leen ñeenti njaq yooyu nag ñii nee nañ xaalisam ngurdu la ca def ñii nee nañ daal kenn ay xasaayit la ca def ñii ña ca def waaye daal li wër daal mooy njaqee moom la ca ne moom yàlla dong ko xam ak sëriñ bi ko ca def dëgg la ndaxte njaqee mag ñi moom lu leen sëriñ bi jox nam leen waxee rek noonu lañ koy defee waaye ñeenti njaq la leen jox na leen su ngeen yeggee neen ko def ci ñeenti xiblay kër gi daal ne foofu nag muy daaruloo ku aajoom narta faju du fa ñëw kon moo tax boo gisee ku jóg di ñaan loo ku mën a doon ñëw ngaabu ngir ne aajo yi faj moom loolu Serigne Touba ko fa def Serigne Touba moo ko def fu ne leen nit di jugee di fa ñëw aajoom na ta faj du fa ñëw moo tax da ngeen gis léeg-léeg nit naan la danaa ñëw te du tax mu ñëw léeg-léeg nga jekk-jekk gis ñoo xam ne ñu bëri bu ñuy ñëw waajuñu ko dañoo jekk-jekk rek fax ñëw kon nga gis ne day delluwaat ci defuk Serigne Touba ak waajal gi nga xam ne waajal na ko Serigne Amsatu ak barke bi nga xam ne Serigne bi def na ko ci dëkk bi nga xam ne mooy ngaabu te ngaabu it fi nga koy xamee mooy ngaabu yow booy dugg si rek ni ngay gisee environnement bi rek moo lay njëkk ba nga xam ne yow fii moom am na lu fi ne dëgg la nga xam ne lu nit ki wow xol buy dugg si ngaabu rek moom dana xam ne fii moom am na lu fi ne dëgg la de loolu nag mooy defarug Serigne Touba Serigne Baye Cheikh kon loolu mooy sabab bi dëgg la de macha allah Serigne Mbacke Lo macha allah loolu moom leer na naaj xamal nga ñu kan mooy Serigne Amsatou Lo waaye xamal nga ñu dëgg-dëgg Serigne Amsatou Lo woon askan la bokk ak fan la soqi koo xamal nga ñu tamit Serigne Amsatou Lo ak taalibeem ak dundam maanaam si Serigne Touba ba làq ngërëmam ak nan la def ba yokk si ku baax ki ba mu nangul ko taalibeem ba di ko yabal ay bërëb bi mu sanc ko ginnaaw bi nga ko yebalee si bërëb bi mu sanc ko fii di ngaabu mbokk yi ñu leen di fàttali ne ñoo ngi ngaabu am ñu naan ko Touba ngaabu am ñu naan ko ngaabu sànqaay am ñu naan ko ngaabu 1 daaruloo nag moo nekk sa biir ngaabu boo egsee ba romb jumaa ji dugg ba sa biir foofooy daaruloo foofu tamit am na ñu naan ko ngaabu 2 kon nag mbokk yi ñu ngi leen koy fàttali profité di siyaare Serigne Abdou Karim Lo mi nga xamante ne moom moo nekk si ngaabu sànqaay gi yor fi daara ji nekk imaamu jumaa ji suñ ginnaaw nga xam ne jumaa Serigne Amsatou ji moom moo nekk imaam bi moom si Abdou Karim ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ndokkeel di ko ñaanal bu baax a baax kon Serigne Mbacke Lo dañuy continuer ba tey kon maanaam ginnaaw bi nga xamante ne leeralal ñu Serigne Amsatou mbokk dañ leen di wax ne tamit dañuy ñëwaat si yeneen i jataay yoo xamante ni dañuy wax dunduk Serigne Amsatou nan la doon dundee ak Serigne Amsatou Lo gën koo xamlewaat bu baax yii dañuy tënk rek pour wàccaayu màggal gi nga xam ne si leen jëm muy le 7 décembre xam naa si màggal gi sax la ñuy dugg noonu leeral Serigne Mbacke Lo indi ñu si ay leeral ndax waxtu waa ngi jëm kon Serigne Mbacke Lo ginnaaw bi ñu leeralee loolu maanaam màggalu gi nga xamante ne mooy màggalu sànqaay lan moo waral màggalu sànqaay
ba xam Serigne Amsatou moo jékki-jékki di ko defal boppam wala ban ndigal la si jot di ko def moom Serigne Amsatou Lo. jërëjëf sëriñ Baye Cheikh màggalu sànqaay gi nag daa doon màggal goo xam ne ndigalal sëriñ Touba la te màggal gi mooy màggal gi mag ci yoonu murit te màggal gi mooy màggal gi nga xam ne ba ci màggalu Touba gi sax maanaam màggal gi lañ njëkk di màggal te màggal gi màggal nañ ko ci nekkuk sëriñ bi fukki at ak ñett màggal gi nag sëriñ Touba mi ngi ko joxe woon ndigal sëriñ Amsatou ci 1912 bi mu koy yebal la ko joxaale ndigal li ndax la ko sëriñ Touba wax de foofa day sama barab bi muy fii ñu toog nii muy barab bii ci suñ ginnaaw nii fii ci jumaa ji muy fi la sànqaay gi ne woon nga xam ne sëriñ bi li mu ko waxoon mooy boo yeggee def naa fa lool ku ko xamoon def fa jataay sax fa di fa jaamu yàlla te fa jug ba mukk sëriñ Saliou nag moom lam ca dolli woon mooy fu du Touba Ngaabu moo ko gënal dëgg la moom ba loolu tax na Ngaabu ñu bëri dañ naan sëñ Saliou ñaari daara la fi sëñ Saliou ñetti daara la amul ñetti daara dëgg la de waaye sëriñ Touba bi muy yebal sëriñ Amsatou dana ko boo yeggee foofa sama barab ba nang ma ko saytul na ko barab ba dee ko màggal bis bu jet na nga koy màggal soo ko mënut dee ko màggal ayu bis bi ne soo ko mënut dee ko màggal weer wu ne soo ko mënut dee ko màggal at mu ne waaye bu mu jéeg te màggal gi loolu mooy sababu màggal gi ndigalal Serigne Touba la lu mu jox Serigne Amsatou ci dee ko màggal bu dee màggal Touba Serigne Touba daneen nañ ma ci santle yàlla xam nga nañ ma ci santle yàlla la bi sëñ Saliou bi sëñ Fallou ñëwee ci Touba nag la wax ne na mboolem ñëpp ñëw di fi fekk si fi sëriñ bi ndaxte fu ñu ko mën a defe ko ci wetam moo yey daal di woote màggal Touba gi Touba waaye nag boo xoolee màggal goo xam ne ñu ngi ko def 1912 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ba 22 fukki at ak benn màggal nañ ko màggal Ngaabu gi ñuy doog a sëñ Touba di doog a joxe ndigal ne bu màggal bu bis bi ma demee woon ci géej gi bu del seetee nañ ma ci sant la yàlla kon nga gis ne màggal gi mooy nay màggali ci yoonu murid yëpp màggal nañ ko nag fukki at ak ñett ci nekkuk sëriñ bi ndaxte 1912 ba 1927 la fi sëriñ bi jógee te màggal gi sëriñ Moussa Ka nee na buñ ko masaan di màggal nee na sëriñ Touba da daan yeble ñam daan yebali da leen di jox ay gileem ñu indaaleen ko sëriñ Amsatou ci bis bi kon yaakaar naa bis bi màggal gi day màggal goo xam ne Serigne Touba moo ko def lu ba noppi daan yëkkatiw ñaxam di ko ci def ba noppi di yebal ak njabootam ne leen dem leen ngeen màggalal le Amsatou màggalam nga kon defonkoon na ko muy bis boo xam ne daf koo fonk lool li solo si nag mooy comme sëñ Ba Cheikh lu mel ne lii ngay def nii dafa bokk ci liy dundal ab bis dëgg la ndax màggalu Ngaabu ñu bëri dañ koo umpale li ko waral mooy xëy na communication bi ci war a am moo ci amut ba tax ñu bëri umpale ko dëgg la waaye màggal goo xam ne ren la 112e édition loola du démb du bërki démb du bërki waati démb waaye day yàgg la kon loolu day wane rek ne màggal gi moom Serigne Touba moo joxoon ndigal li Serigne Amsatou ne ko dee ko màggal bis bu ne soo ko mënut ay bis bu ne soo ko mënut weer wu ne soo ko mënut at mu ne waaye bu mu jéeg ginnaaw loolu it teewut fu mu masaan a jotee Serigne bi da daan yebal njabootam gépp sëñ Fallou daan ñëw sëñ Massamba daan ñëw ak mbooleem waa Barsàq yëpp it da leen daan yebal muy soxna Mbène Ngaabu ak ay waajuram ñoom ñëpp dañ daan ñëw di teewe si màggal gi ngir lan mën a jariñu waaye bokk na ci nag la nga xam ne sëriñ bi moo ko ci dël nee na képp ku fi yendu fanaan ci seet nga wecc ci bàkkaar comme na nga gane woon jamono te ba ngay doog a gane jamono ci sa waajuru jigéen kon nga xam ne kon loolu day wane dayoo bi nga xam ne Ngaabu am na ko dayoo bi nga xam ne màggalu Ngaabu gi am na ko dayoo bi nga xam ne nag ndigalal Serigne Touba am na ko kon nga xam ne ndigal li Serigne Touba joxoon moom la ñuy màggal ba tey moom la ñu war a màggal ci 7 décembre bi ñu jëm incha allah rabbi taala sëñ Baye kon màggal gi di doon la 7 décembre 2024 fii sa nga daawuloo fii si Ngaabu Sànqaay kon mbokk yi moo nekk noonu Serigne Khadim Gueye moo koy jàng Serigne Mbacke Lo mi moom da koy màggal ñu ngi invité ñëpp si dal ba si kër Serigne Mbacke Lo ñu ngi si invité ñëpp wàllum jàng xas day leen fa yëngu Serigne Mbacke Lo macha allah mu mel ne question yi leer na naa ñi kàddu yi leer na naa ñi lan moo waral dëgg-dëgg màggal gi kon mbokk yi xam nañ lan moo waral màggal gi mu mel ne waxtu yi moo jot daa mel waa Risi ñoo ngi signalé moo tax kon daakar naa dañuy yëkkati jataay bi foofu kon Serigne Mbacke Lo dañ lay bàyyi sa kàddu yu mujj yooyu tëjee jataay bi rek ñu yëkkati ko ndax daa mel waxtu waa ngi jot waaw jërëjëf Serigne Baye Cheikh kon jërëjëf Serigne Baye Cheikh ci laaj bu am solo boobu noonu nga xam ne laaj nga ko ci tey ñuy def ko bi yëkkati ko waale rek muy jàng wolofal bi nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka def jagleel ko Serigne Amsatou wolofal boobu nag Serigne Moussa Ka dafay wax ne ma dellu wax la ci Serigne Massamba xar baax yu lay fàttali Seexu Bamba te far la wax xar baaxi Seex Amsatou Lo rakkam ju baax ja moo si gir kër Siré Lo ku deeti ñaari doomi soxna Issa Dieye ma jooy Serigne Amsatou Lo moo mat a jooy doon naa ko jéem a jooy ci xaamadan sasin cofeel ga forma wopp maa ngi las lasi ndekete moom magam ju baax ja laa di boole marsi yàlleen yi yaari gët laay xoole tey
tey gumma naa saa yaari gët wan nen na saa gëti xol ak yi ci des xayib na sëriñ Massambaay leer woon ci xol bi Seex Xamsatu doon ñuul bi woon ci bët yi xawma ku may royate ngir njool Makka xawma ku may royate ngir njool Mbàkke sëriñ Massambaay ma xamal Seex Bamba Seex Xamsatu ma daan taggal yoneen ba sëriñ Massamba daan bégal sëriñ Massamba daan bindal Seex Bamba Seex Xamsatu daan taril mawlid ba sëriñ Massambaay saahibul kamali Seex Xamsatu di saahibul jamali sëriñ Massambaay saahibul hinaaya Seex Xamsatu di saahibul wilaaya sëriñ Massambaay saahibul diraaya Seex Xamsatu di saahibul riwaaya sëriñ Massamba di borom maqaama Seex Xamsatu defoon borom karaama sëriñ Massamba daan bégal jiilaani Seex Xamsatu daa bégal tiijaani sëriñ Massamba daa bégal biidaani Seex Xamsatu daa jaxasoog soodaani sëriñ Massamba buy fanaani diiwaan Seex Xamsatu nga ca góor ya peeyey naane sëriñ Massamba suy falee ko folli Seex Xamsatu rakkam te mooy sol fatili sëriñ Massamba di saahibul wusuli Seex Xamsatu doonay rasuli sëriñ Massambaay xaadimul xaddiimu Seex Xamsatu saadix te far di doome sëriñ Massamba toppoon doomi jaara Seex Xamsatu nga jébbaloo fa jaara sëriñ Massamba tarbiyoo fa Bamba Seex Xamsatu nga tarbiyoo fa lampam ba ma far la wax xar baaxi Seex Xamsatu Lo nga xam ne moo rawoon ku dul Seex Siri Lo Seex Xamsatu defoon muridun saadixun ci Seex Ibra Faal may saabiq Seex Ibra Faal moo ko yoroon ba muy ndaw Seex Ibra Faal moo ko yoroon ba muy ndaw looloo taxoon mu fam ne téppét daw raw lu góor di def ci saahir ak ci baatin Seex Ibra moo ko defal daje kun xam na fa ay at mag ja moo ko laaji daat koy dalal nax ju xadaa alhaaji jébbal ko Seex Bamba fa daarul manaan mustatak koog moom ba daaru rahmaan mooy ci yeen jolof loolaa taxoon mu teel a xam ak tarbiya ba teel a xam ngërëm ñu daal koy tarqiya baatam bu neex ba la ko Bamba tarbiya daana fanaane tari waxtu tartiya daanañ ko tungoom di ko jël Bamba muy jàng jës bu fa sëriñ Massamba ci ak rawam yéem naa ko ngir taaram ba ak taar ba ak tiitar ba ak taram ak tarem ba ci lii la sax ba Bamba dem gànnaaru mu des fa maam Cerno ñu gën faa waaru Bamba dem woo ko fa daaru Rahman muy ceen jolof foofee la xàggale ba am fa ridwaan ca mooma xat lañ ko yabal fa ndaam loo mu xam fa yaari xat ñu daat koy dem loo mu daal di fay rañaani jaari kokki sanc fa kër Massamba doona sakki sanc xaras ma paate sanc diiwaan ñuy yaari waane yuy fanaani diiwaan sax na fa ay xat kokki guy di waaru daana siyaare deqaleeg muxtaaru ca mooma xat la bawal ak njàmbur ku ne di xëccoo ku ne naan mooy sa mbër Mbàkke Kajoor daana fa fekki Cerno di yóbbu ay haddiya naan ko maynu la yaabe ceey waa dàq jàpp ngay Seex Xamsatu leen wulli moo rëy ak may leeral na leen dootuñu tàggoog mawlit laajal ma xujja ak Massamba fay mawlit moo tax Kajoor di màggalaat ba waalo kon nag màggala ngoog ñoom ñëpp dañuy barkeelu ci màggal gi moo tax Kajoor di màggalaat ba waalo ak bawal ak mbuur ilaa jiwaalo màggal na Cees màggal lukaa gi sàkkal màggal Ndakaaroog Ndar bu leen ko sikkal màggal Kaolack ak Gosaas ak Jurbel islaam la defoon ab toolam di bay di màggal dem na Jolof màggal fa kër Tiijaan ya keroog sëriñ Daawooda jox na ko ñaan ya maanaam xam naa dafa bëri lool waaye fi ñu daane si sax mooy sanc kër bi ñu sanc Tuubaa bi sëñ Musaa Ka ne sëriñ Massamba maanaam ba ñu xëyee ñu takk di wéy maanaam sëriñ Tuubaa da leen a jox ndigal ngir lan ñu defar këru njaareem gi bi mu jugee foofu nga xam ne mooy ca Ceyeen Jolof mu ne ku weddi laajal Cerno Gay meetar ba Bamba woolu mook sëriñ Massamba ñu xam fa ay fan di defar barrière ba ku weddi laajal Cerno Gay meetar ba moo njëkk dóor ab martu foofa booba ba kër ga xàggee mu yabal leen Tuubaa na sancal leen ñu sanc fa Daarul Xuddoos booba sanc sëriñ Massamba takk mook sëriñ Daam xànd ak murit yu kenn xamul fanaani Ndaam ci sëñ Daam Abdourahmane ba ñu xëyee ñu takk wàcc daaru daaj fa fukki néeg ak ñaar ba Tuubaa waaru sanc kër gu ñu naan Daaru Kaskari ak Daaru Naar mooy kër sëñ Son yi bu mooy Daaru Naar foofu la sëñ bi daan daleel naar yi ak Daaru Naar ñuy ñaari gaay yoo gore yii ñaari gaay yoo gore
roñ yére yañ dencoon fa taaxe njurbel yóbbu Tuubaa kenn yëgul ku dul njël keroog la Bàmba bind ak xasiida bégal ko ña doon sanc fa Tuubaa siida xabli lazina xat banaw aw naqalu am tixatil yowmal jawa maayus xalu xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd waaye xasida gii nii muy Daaru Salaam Tuubaa Daaru Minan xasida googu sëñ am satoog sëñ Masamba tax sëñ Tuubaa bind ko ñoom ñaar la ko jagleel muy xasida Daaru Salaam Tuubaa Daaru Minan xasida googu Tuubaa Daaru Minan loolu sëñ Musaa Ka nee na moom moo ko indi sax gis nga ko xabli lazina xat banaw aw naqalu am tixatil yowmal jawa maayus xalu nga xam ne loolu day wane na rek ngërëm loo xam ne sëriñ bi gërëm na leen ko ci nekk ga nga xam ne nekkoon nañ ko ñoo ngi wàcce suñu kàddu macha allah mu mel ne sax sin Masamba am na lettre bu mu ko bindoon ëllëg danañ si ñëwaat kon sin Mbàkke da ngay tàggootoo waale rek ñu yëkkati jotaay bi di sant yàlla bu baax tey fàttali ñëpp màggal gi na 7 décembre la bii ñu jëm di ci soññi ñëpp di wax ñëpp nañu ñëw ànd koog ñun ñu ànd ci dundal ndigalu Serigne Touba loolu lépp luñ ci am yàlla nañ ko bokk ñun mboolem julli ñëpp waaye nag di la gërëm nag yow sëñ Baye Cheikh ndeysaan yi ci sag mbaax ak sag woyof ak taxawaay bu am solo bii nga xam ne nag yaa ngi koy taxawu ci sa maam wax dëgg yàlla di wax ne lii day ku ne la waroon waaye yow mii nag di jóg na ngir def ko wax dëgg yàlla mboolem njabootu Serigne Amsatou amee nañ la njukkal di la sant di la gërëm di ñaan yàlla na la sunu borom musal ni mu musale suñal ci aw rëkk di la ñaanal mboolem fi nga bëgg rek seen ba yegg fa yàlla na ko fa sunu borom yeggal bi barakati Seexul Xadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne Mbacké Lo macha allah si kàddu yi am solo yooyu nga xam ne leer na naa ñi émission Serigne Amsatou bi nga xam ne moom lañ ko jagleloon xam naa sax daal lii waaye danañ ko gën a yaatalaat neneen la Serigne gën a xamaat kan mooy Serigne Amsatou ni ngeen koy toppee ba mu jeex Serigne Mbacké Lo ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la sant bu baax di la gërëm tamit si woyof gi nga am ba biñ la invité nga mën a ànd ak ñun ba fii ñu def jotaay bu taaru bi jagleel ko Cheikh Amsatou Lo waaye loolu yiw dong la moo tax ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal gudd fan ak wér ak mucc la bàkkeeb Cheikhul Khadim di la ñaanal bu baax a baax a baax xam-xam bi gën a yokku ndax macha allah moom jàmbaar la lool ndax li mu wax ni kuy làmbatu mënoo ko xam ab gëstukat dëgg-dëgg moo ko mën a xam kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax Serigne Mbacké Lo mu nekk borom xam-xam buy làqatu nag macha allah borom xam-xam la lool yéen ñi nga xam ne yéenay jëfandikoo wàllum ñaan di leen jokkoo ak moom bu baax a baax mën na ko lool wax dëgg yàlla macha allah ñoo ngi lay sant bu baax daal kon mbokki internet yi ñoo ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen gërëm lii mooy émission bi nga xamante ne moom lañ jagleloon Serigne Amsatou Lo Ngaabu macha allah doon ko def fii nga xamante ne mooy Ngaabu Sànqaay si jumaa ji yi ngeen di gis nii fii la Serigne Touba julli woon moom Serigne Touba radiyallahu anhu kon mbokk yi émission moo nekk noonu dañuy yëkkati jotaay bi rek di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah dama bàyyeegul nag fii ba màggal gi dañuy defaat yeneen émission kat gën a xam kan mooy Serigne Amsatou dëgg-dëgg ndax yéen dañ doon wax jaar-jaar yi mu am ak Serigne Touba ba mu yebal ko si Ngaabu des na Serigne Amsatou nan la daan dundee Ngaabu ak nan la nekk woon ak fii nga xam ne mooy Ngaabu ba am fi lii mu am kon loolu danañ si dig ñëwaat yooyu yëpp ak njabootam gi tamit ak ñaata mooy doom yi nga xamante ne moom la am ñu nekkoon fi tamit ñoom it incha allah yooyu yëpp danañ fi ñëw kon mbokki internet yi ñoo ngi leen di jaajëfal ba jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu اكتب صلاة وسلاما لا يرى مثلهما لمن أزال الحيرات آت رسول الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن